di ko wéetal ci wéetaayam gi di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom ak ay saabaam. bokk yi di fàttali suñu bopp di leen fàttali ne jullik juma fardu ayni la, mooy faratay jëmm la. képp koo xam ne kii mu kallaf nga am ku wér dem julli ji juma farata la ci yow. képp koo xam ne kii weddi nga ko na nga xam ne weddi nga alquran, na nga xam ne weddi nga waxi yàlla, weddi nga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. li ko farataal mooy alquran, waaye li ko farataal mooy sunna, li ko farataal it mooy dëppook boroom xam-xam yépp. njëriñ nag ci farataal gi yàlla farataal jumaa ci jaam ñi bokk na ca yàlla suñu boroom day bëgg jaam ñi seeni xalaat dëppoo, seeni xalaat bu ne di dëgëral xalaatu moroom ma. suñu boroom dafa bëgg jullit ñi di dajaloo, suñu boroom dafa bëgg jullit ñi xamante, suñu boroom dafa bëgg jullit ñi miinante, dafa bëgg it jullit ñi fexe ba bennal seen kàddu. waaye bëgg a tàmmal jullit ñi it ci topp seen njiit. waaye jullit ñi it nañuy dajaloo ngir ñu fàttali leen li yàlla yoonal ci ñoom ci ay atte, ci ay jikko, ci ay doxaliin, ci ay teggin. waaye bis la bi boo xam ne nii kenn ku nekk war nga ci mën a fàttali, kenn ku nekk war ngay mën a digal sa moroom lépp loo xam ne nii aw yiw la, waaye war nga ko mën a tere it lépp loo xam ne nii ab safaan la. li nga xam ne mooy bisu ajjuma nekk na ci fàttali gi nga xam ne ñi la koy fàttali sa boroom jamono bu ne, ak waarit gi nga xam ne ñi la koy waar ci li yàlla digle ak li nga xam ne moom la tere. ndax loolu bu fekkee ne ajjuma ju nekk mu dugg ci sa xel, dugg ci sa xol, dana def ci yow jeexit, dana def it jeexit ci mbooloo mi nga xam ne ñoom nga bokkal di dund ci kaw suuf. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana ko del fàttali, ndax fàttali day jariñ way gëm yàlla yi. bokk yi dem juma mbir la moo xam ne nii lu war la. teel a dem juma it mooy li nga xam ne moom lañ sopp, moom lañ gën a bëgg. ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon ne buñ leen woowee ci bisub àjjuma na ngeen gaaw dem wuy ji. bu ngeen doon jaay na ngeen ko bàyyi, bu ngeen doon jënd na ngeen ko bàyyi, bu ngeen doon liggéey xeetu liggéey bu mu mën a doon da ngeen ko war a bàyyi dem julli ji juma. ngir dara warte dox sa digganteeg dem ca jumaa ja julli ji. ndax leneen lu mu mën a doon boo ko bàyyi wut mën naa tax nga neenal juma, mën naa tax nga bàyyi ponkub julli ji juma. te loolu musiba la ci ab jullit, waaye musiba la itam ci aw xeet. kon bisu àjjuma ku xëy ku ne war ngaa xëyane, war naa préparer teere dem ci jumaa ja. bokk yi teel a dem jumaa am na ay daraja ci ay tuyaaba. ba ca gën a kawe mooy ki nga xam ne dem na ci waxtu wu jëkk wa, am na tuyaabay koo xam ne kii dafay jaamoo yàlla gëléem gu rëy, da nga koo rey ci yoonu yàlla saraxe ko ngir yàlla. ba ca gën a rëy mooy rey gëléem jox ko ñi nga xam ne dañ koo aajowoo. waaye ba nga xam ne moo ci gën a tuuti nga xam ne mooy ka nga xam ne moo mujj a dem ca jumaa ja, kooku ak jaamoom mi ngi toll ne ku yëkkati ab nenu ganaar saraxe ko. kon bokk yi ngeen xam ne teel a dem jumaa mooy li nga xam ne moom la lislaam gën a bëgg ci jaam ñi. ndax ku teel a dem da nga mën a am place bu baax, da nga mën a am yaatug julli ay rakka, da nga am yaatug tudd yàlla, da nga am yaatug jàng alquran, da nga am yaatug jël yàlla teewal ko ci sam xel balaa ñuy julli jumaa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne kii sang nga bisub àjjuma dem ca jumaa ja toog déglu ilimaan mu xutba ba mu noppi ci xutbaam nga ànd ak moom julli,
suñu borom jéggal na la diggante jumaa ji weesu ba ci jumaa tey jii bépp bàkkaar boo xam ne jëfoon nga ko. waaye du ci yem waaye daf la ciy dollil ñetti fan kon dana la jéggal say bàkkaar diiru fukki fan yoo xam ne jëf nga ko ay bàkkaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bisu ajjuma am na ci waxtu woo xam ne jaam bu yàlla dogal nga dajeek waxtu woowee nga xam ne yow taxaw nga julli nga ànd ak ilimaan bu yàlla dogalee nga dajeek waxtu woowee na nga xam ne yow sa borom dana la jéggal say bakkaar te itam lépp loo xam ne nii ñaan nga ko sa borom ci waxtu woowu suñ borom dana la ko may. kon bokk yi teel a dem jumaa am na solo bokki jullit yi teel a dem ci jumaa ja lu borom bi subhanahu wa taala tànn la lu yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam tànn la lu borom xam-xam yépp tànn la lu nit ñi baax ñépp tànn la. waxtu woowu nag nga xam ne moom la ñu wax ne ku ca dem jumaa boo dajeek waxtu woowu loo ñaan sa borom mu may la ko dañ cee wuute am na lu toll ci téeméeri wax yoo xam ne nii wax nañ ko ci waaye bi nga xam ne moo ci gën a wér mooy diggante bi nga xamee ne ilimaan toog na ci kaw minbar bi xutba na daal di julli ba sëlmal wax nañ ne ci waxtu woowu la. bokk yi dem jumaa am na ay ngëneel yu bari bokk na ca wax nañu ruuxu jullit ñépp ci bisu àjjuma dañuy daje. ñu wax na itam ruux yi ci bisu àjjuma dañuy ziyaara kenn ku nekk day jóg dem ziyaara ji moroomam. kazalika bisu àjjuma jullit bi bu fekkee na nga xam ne dañ ko doon mbugal bisu àjjuma danañ ko woyofalal mbugalam ci biir bàmmeel. waaye koo xam ne kii da nga cee faatu it ci bisu àjjuma wala nga faatu ci guddik àjjuma wax nañ ne da nga mucc ci laajug malaayika waaye da nga mucc ci mbugalum yàlla. wax nañ ne bisu àjjuma suñu borom du ci wàccee mukk mbugal waaye ñu wax na itam ci bisu àjjuma ci la ruux jullit ñi di ziyaara ji seen borom. kon bokk yi àjjuma nañ ko bàyyi xel bu baax xam ne farata la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci soññ jullit ñi sahaaba yi daan nañ ci soññante taabi'uuna daan nañ ci soññante ulamaa yi daan nañ ci soññante te it ñu fexe nag bay teel a ñëw ci jumaa ji ndax da nga am yaatu goo xam ne da nga mën a jaamu sa borom da nga mën a fàttaliku sa borom da nga mën a teewlu sa borom ci sa xol ak ci sa xel lu jiitu ñuy julli nga ànd ak ilimaan déglu xutba gi fekk julli gi ànd ak moom sëlmal ñaan sa borom daal delluwaat ci sa liggéey. allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana وقنا عذاب النار يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين